أعوذ بالله من الشيطان الرجيم kon su ko defee ñu lal sunu téere bi nga xam ne moom mooy taarixul islam ñu fas yéene ko ànd ak yéen bu soobee yàlla di leen dénk rek ngeen gën a góorgóorlu bu baax gën a fonk xam-xam histoire yi nga ciy jàng nga gën ko bàyyi ci xel kiy jàngal nag bokkal na ci li tax muy gën a sawar mooy ñi muy jàngal am fulla ci li ñuy def lu ñu xamut ñu laaj ko ba pare di góorgóorlu nag loolu lay tax kiy jàngale sawar kon ñu ñëw ci bilaadul arab sunu leçon bu njëkk mooy bilaadul arab soo ko déggee mooy dëkk arab yi bilaadul arab dëkk arab yi shibhu jazira dafa mel ne shibhu jazira maanaam boo déggee réewu arab yi dafa mel ne li ñuy wax shibhu jazira mooy dëkk bu am ndox xam ngeen mas ngeen dem gore gis ngeen gore nu mel loolu mooy shibhu jazira moo tax mu ne bilaadu arab dafa mel ne shibhu jazira comprendre nga comme shibhu jazira am nañu ni jazira mooy dëkk boo xam ne si ne ala sabil misaal ñeenti koñ yëpp benn rek moo ci amul ndox mu dëkk boo xam dafa am ndox waaye bilaadu arab mooy réewu arab yi boo koy xool dafa mel ne shibhu jazira gis ngeen ko nii ndox mi ci biir ñu ko desee noonu dëkk boo xam si ne ndox moo ko wër wenn yoon rek ngay jaar ci amul ndox moo tax mu ni shibhu jazira mi ngi mel ne shibhu jazira kabiratun yu rëy la moom shibhu jazira minha ci shibhu jazira ci la bàyyeekoo moo tax mu ni xaraja génn na ca jami al arab mboolem arab yëpp mi ngi bàyyikoo ci shibhu jazira minha xaraja جميع العرب الذين يعيشون اليوم mboolem arab yi nga gis ñuy dund jamono ji ñu toll nii fi aalamil arabi ci mboolem arab boo dégg réew arab rek ci jamono ji ñu toll nii xamal ne mi ngi bàyyeekoo ci shibhu jazira bokk na ci kon alladina yaishuuna al yawm mboolem réew arab yi nga xam si ne ñu ngi dund tey jii ñu wax ak yéen fi aalamil arab ci mboolem réew arab yi comprendre nga moo tax mu ni wa fi bilaadil arab nee na nekk na ci dëkk arab yi wa fi bilaadil arab nekk na ci dëkk arab yi manatiqun ay raison xam ngeen raison da ngay dégg ñaan région Thiès région de Louga région de Kaolack région de Saint-Louis région de Ndax yaa ngi dégg région Matam région yooyu da ngay dégg noonu Ziguinchor région la moo tax mu réew arab mi am na ay manatiqu mooy ay raison minha bokk na ci raison yi Hijaz wal Yaman ci raison yi la bokk Hijaz wal Yaman wa Najd yëpp ay raison la yoo xam si ne yu ñu xam la da ko ciy jukki rek am na yeneen yu bokk to yoon moo tax wa fi bilaadil arab
nekk na ci réewu arab yi manatiqun ay raison yoo xam ne si ne minha bokk na ci ijaazul ijaaz wal yaman wa najd ijaaz ay jamono boo ko waxee sa xel lay dem ci màkkatul mukarram jamono njëkk ya ndeysaan wa fi ijaaz nekk na ci ijaaz mudun ay dëkk mashhuur yu siiw Xijaaz am na ay dëkk yu dëkk Xijaaz yu siiw yow boo ko tuddee ñëpp xam ko minha bokk na ca Makkatul Mukarram xam ngeen ne Makka moom ñëpp ko xam Makka ñëpp a xam Makka boo ko tuddee ñëpp ko xam ñu mel ne Sénégal nga ne fi na Dakar rek ñëpp xam Dakar waaye si xam nañ Cukki de ñëpp xam nañ Cukki waaye boo nee Dakar ñëpp xam nañ Dakar moo tax mu ni wa fi Xijaaz nekk na ca Xijaaz mudunun ay dëkk mashhuur yu siiw minha bokk na ca Makka ne Makkatul Mukarram wa Jidda am na ñuy wax Judda ak Jidda wa Yasrib ak Yasrib mooy Madina rek wa neex nga wax Yasrib wa neex nga wax Madina moo tax mu ni wa Yasrib awil Madina benn la rek Yasrib Madina benn la muy nag wa fi Makka ci Makka wulida fa la juddee kan moo fa juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Makka xam nga ñu fa juddoo bari na waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa la juddoo siiw na kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni allazi mooy ki nga xam si na jaana bil islam mooy indil l'islam kan mooy Seydina Muhammad moo tax mu ne wulida judd na Seydina sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allazi mooy ki nga xam ne jaana moo ñu indil bil islam ci l'islam min indillahi mu bàyyi ko fa yàlla Makka la juddoo moo ñu indil l'islam bi ñuy jàng l'islam bi ñu tënk l'islam bii nga xam ne si ne mooy sunu diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko indil min indillahi mu bàyyi ko fa yàlla wa min makkati ba tey mi ngi ci Makka mu bàyyi ko ci Makka ba tey moom diina jooju intasara mu tasaaro al islam kon Makka fala l'islam tasaaro fala njëkk a tasaaro ay Makka ba tey bàyyi ko ci Makka intasara ci la tasaaro al islam ci l'islam fi jamii shibhu jazira boole ko nag boolem shibhu jazira tamit l'islam daal fay tasaaro fi jamii shibhu jaziratul arab ci mboolem shibhu jaziratul arab l'islam daal di tasaaroo foofu ba fa tasaaroo pare nag summa fi jamii al aalam ba fa tasaaroo pare mu daal di tasaaroo fali ca mboolem monde bi yëpp aalam fi jamii al aalam mboolem monde bi yëpp fi jamii al aalam mboolem monde bi yëpp kon l'islam Makka la wàcc Makka la tasaaroo ba fa jógee muy tas di tas ba ci réew arab yëpp des su ma fa ba pare nag ci la tasaaroo ba monde bi yëpp daal ci jot kon bilaadul arab dëkk arab yi bilaad mooy dëkk bilaad mooy ay dëkk bilaadul arab yi réewu arab yi bu la neexee shibhu jazira mi ngi mel na shibhu jazira kabiratun yu rëy la minha bokk na ci xaraja la génne jamiul arab mboolem arab yi alladina arab yi nga xam ne si na yaishuuna al yawma ñi ngi dundandoog ñoom tey fi la aalami ci aalam bi fi la aalami arab
ci mboolem monde arab yi fi aalim arab ci mboolem monde arab yi wa fi bilaadil arab nekk na ci réewu arab yi manatiqun ay raison minha bokk na ca xijaaz alxijaazu xijaaz wal yaman ak yaman wal najd ak najd mu ni wa fi xijaaz nekk na ci xijaaz mudanun ay lan ay dëkk mashhuurun mashhuuratun yu siiw minha bokk na ca makka wa jidda bu la neexee nga ni jidda ba nga ni judda waaye wa jidda ak jidda wa yasrib ak yasrib awil madina yasrib ak madina benn la yasrib mooy madina mooy yasrib mu ni wa fi makkata nekk na ci makka wa fi makka ci biir makka wulida la juddoo sayyidina muhammad sunu sang muhammad sallallahu alayhi wa sallam alladi mooy ki nga xam ne si na jaana indil nañu bil islaami ci islam min indillahi aywa bàyyi ko fa yàlla wa min makkatin bàyyi ko ci makka ba tey intasara la tasaaro al islaamu islam fi jamii shibhu jaziratul arab ci mboolem shibhu jaziratul arab summa fi jamii al aalam topp nag mu tasaaroo ci mboolem monde bi yëpp aywa ku man wala ma waxaat aco bilaadul arab réewu arab yi bilaadul arab réewu arab yi shibhu jaziratin mi ngi mel ne shibhu jazira shibhu jaziratin shibhu jaziratin shibhu jaziratin shibhu jaziratin mi ngi mel ne shibhu jaziratin mi ngi mel ne shibhu jaziratin réewu arab yi bilaadul arab réewu arab yi shibhu jaziratul mi ngi mel ne shibhu jaziratul aywa bilaadul arab réewu arab shibhu jaziratin mi ngi mel ne shibhu jaziratin bilaadul arab shibhu jaziratin mi ngi mel ne shibhu jaziratin kabiratun yu rëy la kabiratun yu rëy la minha bàyyi ko ñeta minha bàyyi ko na ca xaraja génn na jamiul arab mboolem arab yi jamiul arab mboolem arab yi minha xaraja jamiul arab mboolem réew arab yëpp ci la génn waaw xaraja génn na ca fan la génn ko ci jaziratul arab waaw jamiul arab mboolem arab yëpp jamiul arab mboolem arab yëpp alladina mooy ñi nga xam ne si ne yaishuuna al yawma ñi ngi dund ak ñoom tey yaishuuna al yawma ñi ngi dund ak ñoom tey alladina mooy ñi nga xam ne si ne yaishuuna al yawma ñi ngi dund ak ñoom tey fi aalimil arab fi aalimil arabi ci mboolem monde arab yi fi aalimil arabi ci mboolem monde arab yi fi aalimil arabi ci mboolem monde arab yi wa fi bilaadil arabi
mi ngi dem kon su ko defee bilaadul arab mooy réewu arab yi shibhu jaziratin mi ngi mel ne shibhu jaziratin kabiratun yu rëy la minha tukkee na ca xaraja génn na jami al arab mboolem arab yi xaraja jami al arab mboolem arab yëpp génn nañ ci foofu maanaam arab yëpp foofu lañ génne xaraja génn na ca jami al arab mboolem arab yi alladina arab yi nga xam ne seen yaishuuna al yawma ñi ngi dund waaw ñi ngi dund ba tey yaishuuna al yawma ñi ngi dund ak ñoom yaishuuna al yawma alladina arab yi nga xam ne seen yaishuuna al yawma ñi ngi dund tey fii aalim al arabi ci mboolem arab في عالم عربي ci mboolem arab في عالم عربي mboolem monde arabi في عالم العربي mboolem monde arabi الذين arab yi nga xam ne يعيشون اليوم ñi ngi dund tey في عالم العربي ci mboolem monde arabi في عالم العربي ci mboolem monde arabi في عالم العربي ci mboolem arab yi ci mboolem monde arab fi aalim arabi ci mboolem aalam mooy monde waaw ci mboolem monde arab yi wa fi bilaadil arab nekk na ci réewu arab yi wa fi bilaadil arab nekk na ci fi aywa nekk na ci wa fi bilaadil arab nekk na ci wa fi bilaadil arab nekk na ci manatiqun ay raison manatiqun ay raison manatiqun ay raison manatiqun ay raison manatiqun leen wax la manatiqun minha bokk na ca alxijaazu xijaaz minha bokk na ca alxijaazu xijaaz minha mooy wax nañ ko wal yaman ak yaman wa najd wa fi xijaaz nekk na ci xijaaz wa fi xijaaz nekk na ci xijaaz mudunun ay dëkk mudunun ay dëkk mashhuratun yu siiw mashhuratun yu siiw minha bokk na ca makkatu makka wa jidda ak jidda wa yasrib ak yasrib awil madinati ak madina yasrib mooy madina rek comprendre ngeen aywa wa fi makkata nekk na ci makka wa fi makka ci biir makka wa fi makka ci biir makka wulida la juddoo sayyidina muhammad sunu sang muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa fi makka ñu firi wa fi makka wulida la juddoo ku fa juddoo kan moo fa juddoo sallallahu alayhi wa sallam alladi mi nga xam ne jaana moo ñu indil bil islaami ci islam min indillahi bàyyi ko fa yàlla wa min makkata bàyyi ko ci makka ba tey intasara la tasaaro al islaamu l'islam fi jamii shibhu jazira ci mboolem shibhu jazira summa fi jamii al aalam topp ci mboolem monde bi yëpp topp ci mboolem monde bi yëpp bilaadul arab réewu arab yi bilaadul arab réewu arab yi shibhu jaziratin mi ngi mel ne shibhu jazira shibhu jaziratin mi ngi mel ne shibhu jazira kabiratun kabiratun yu màgg la
كبيرة يريلا كبيرة يريلا كبيرة يريلا كبيرة يريلا منها تكنجا منها تكنجا خرج جننا جميع العرب مبولم عرب يب جميع العرب مبولم عرب يب الذين عربين خمسين يعيشون اليوم نيجي دون لون يوم تاي يعيشون اليوم نيجي دون لون يوم تاي نيجي دون لون يوم تاي يعيشون اليوم نيجي دون لون يوم تاي أيوة خرج في لنكو واحد أيوة الذين يعيشون اليوم في العالم العربي أيوة وش توقف وفي بلاد العرب تيريو عربي وفي بلاد العرب نكنا تيريو عربي وفي بلاد العرب نكنا تي وفي بلاد العرب نكنا تي مناطق واحد في لنكو مناطق رزق منها منها بندريو الحجاز أكبن واليمن والنجد وفي حجاز نكنة الحجاز أيوة واو واو مشهور يسيو منها مكة أيوة والجدة مكة جدة ويثرب المدينة ليس عندي فرنسا يثرب المدينة أيوة وفي مكة وفي مكة كبير مكة ولد لجده سيدنا محمد سيدنا محمد الذي كان خمسين جاءنا ويندل بالإسلام من عند الله وبايك وسيال ومن مكة بايك ومكة انتصر من مكة بايك ومكة بتاعي انتصر الإسلام في جميع صبغة الجزيرة العربية في مولم صبغة الجزيرة العربية ثم في جميع العالم